barke Seydina Muhammad Sénégal du réew Sénégal nag du réew de ay waaye doo sàmm lii da la naan ñàkk jigul gor boo yorul da ngay yaru waa gars yi léegi man damay laaj di poser benn question ah kon lii mën na nekk man nag sama xam-xam da cee soriwul lii mën na nekk quoi maanaam damay laaj ah kon est-ce que maanaam war ngaa mën a yor sa xaalis yor sa oto fay cortège mu cortège la nga jaar ci sens interdit ci péage bi sens interdit ah boo yoree xaalis kon mën nga lool de waa Sénégal moom sens interdit kay gendarme bi mi ngi cortège oto bi ci ginnaawam ci sens interdit la cortège oto bi convoyé ko aja ilaa xaw ma fu mu jëm nag du ma tudd tur xaw ma fu mu jëm waaye Sénégal ci yee kon lii mën na nekk non damay laaj nag bëgg naa nag commentaire yi ngeen jàppale ma ci quoi kon am nga droit am xaalis jël cortège mu jaarale la ci sens interdit am nga ci droit quoi ba xam mën na nekk wala mënul nekk damay laaj rek dégg nga bu ngeen ma ci mënee dimbali ndax lii kat daa xoromu trop waay